aja 100% bi bëgg leen ndeysaan na laa leen waaw daj dëpp gaa ngoog ndeysaan na leen final raw kaddu le 3 novembre ici à Thiaré Lok 2023 ndeysaan noonu la demee waaw ñaari boy yu mun a bëre ndeysaan di ko jaayante ñoom ñaar yow te yaa ma gën a xam ne ndeysaan amul dara luy des fii lu ne day dem aca kon waa Thiaré ndeysaan li ngeen teg il faut ku jël kenn dem ak moom waaw Ngor ak ki nga xam ne mooy Aydara wala Fakaaw Busum Fakaaw moom yor ngeemu lu ñuul li moom moo la jox ginnaaw mook ñoxor bu bataxu ndeysaan ñoxor a ngoog ñaari booyu mun a bëre amul luñ deful tey ndeysaan ku ci nekk boo jàppee sa morom rek am na loo waaw ñoxor jël na tànk ba ñoxor war na ko ñoxor jël na ko ñoxor war na ko ndombo ndeysaan ñoxor war na ko ndombo ñoxor war na Aydara ndombo ñoxor Aydara ñoxor ak Aydara waaw ay bi combat ñoxor Aydara ñoxor daan na ko ndeysaan woo ñoxor daan na ko ay ñoxor a ngay jooy ñoxor a ngay jooy ñoxor jël na ko ndeysaan yasiya ñoxor ak yasiya acca ndeysaan bi final masul am lii gëj naa am ci lambu ndeysaan waaw ay Thiaré Lok mais boy bi moo mun a bëre bi phénomène la ndeysaan boy bi waaw le xoyta boy ñoxore Jessica ndeysaan boy faafa waaw ñoxor doomu mbadaxun a ngoog doomu mbadaxun Jessica ndeysaan acca mbir di pet foofi acca mama kaka wo wa lii la ni ndeysaan mais boy bi phénomène la ndeysaan boy bi jooy na waaw kii phénomène la boy le phénomène ndeysaan le nouveau phénomène acca sama gaay ndeysaan noonu la demee woon loolu final la woon ca Thiaré Lok waaw